sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps. Sama gars yi sama xol neexul quoi parce que li nga xam ne moo am démb képp ku ci teg sa bët rek ku ci teg sa bët xam nga ne sa xol neexul man journée bi yëpp journée démb bi yëpp lii moom si gën a met lii. Je suis en état d'arrestation. Non. Est-ce que des forces ont le droit d'extraire quelqu'un de son véhicule? Hein? Non, je pose la question avant. Monsieur, arrêtez de faire du mal. Lii pour lan? Pour lan lii pour lan? ñun ci ban réew lañ nekk léegi quoi? Gis nga lii bokk na ci li ma gën a métti mais bi Ousmane Sonko waxee démb dafa am lu mu wax loolu bokk ci li ma gën a soulagé te loolu ñun ñëpp ko war a dégg. li ma bëgg a wax sénégalais yépp nekkuñu ci jamono xonkali bët man mii di Ndeye Mbilé mi mos leen ma gis ma xonkal bët nekkuñu ci jamono ragal ndax man mii di Ndeye Mbilé mi ragaluma jamono takk suñu ndigg jàkkaarloog Macky Sall won ko ni lu ko mbir mi jaral nañu lu ko ëpp jamono jooju lañ toll man ay nit yu dogu laa soxla ay nit yu am fit laa soxla ay nit yoo xam ne Sénégal jaral na leen ko laa soxla parce que suñuy doom ak suñuy sët mérité nañu loolu waaye ndaw ñi am yaakaar mérité nañu loolu. gis nga gaay ñun population bi war nañoo gën a jëlaat suñuy matuwaay war nañoo gën a xoolaat suñu bopp xoolaat suñu taxawaay ci li nga xam ne mu ngi am ci réew mi parce que gis ngeen président Ousmane Sonko heure bi bu ko neexoon day nekk multimilliardaire parce que amoon na occasion bi amoon na possibilité nekk milliardaire mais jubam ak bëgg réew mi tax mu nekk ci situation bi mu nekk tey jii lépp lu mu nekk di ko dund rek bëgg Sénégal jëm kanam moom moo ko yóbbee kon tey ñun tey jii kii combat bi bu ci desoon moom bu ci bakkanam desoon du ma ne responsable état bi la du ma ne responsable police la wala gendarmerie wala kenn dama naan responsable waa Sénégal parce que moom yéen la joxoon bakkanam tey yéen a ko jaraloon coono yi nii yépp kon tey kooku noonu ñun waruñu ko seetaan quoi parce que Ousmane Sonko heure bi bu ko neexoon ay doomam ñu ngi kaaw di jàngi heure bi bu ko neexoon milliardaire lay nekk di yéeg ci avion yi di wàcc di dem fu ko neex tey jii mu jaay loolu yépp ngir Sénégal jëm kanam li nekk ci réew mi nag di fi xew yéen ñëpp ngi ci teg seen bët lii dafa doy waar kenn xamul noo ko mën a tuddee ni ngeen def ba accompagner ko yóbbu ko mu dem stratégie bi ngeen teg ba yóbbu ko pourtant bu leen neexoon ngeen tegaat ko yóbbuwaat ko mu ñibbiwaat këram da ngeen koy jëli këram yóbbu ko ba tribunal stratégie bi ngeen teg ba yóbbu ko tribunal bu leen neexoon ngeen tegaat même stratégie yóbbuwaat ko mu ñibbi mais pourquoi ngeen inventé ngeen créer fi lii yëpp tout ça pour ça pour lan xam ngeen fi ngeen war a jaar ba yóbbu ko mu dem ñibbi xam ngeen ko te bu leen neexoon da ngeen koy yóbbu mu dem ñibbi am ngeen possibilité jël seeni oto encadré oto mu dem ñibbi comme ni ngeen ko defee ale ba
mais ngeen ñëw ba ci suufu tunnel bi ngeen ne ko force da ngay wàcc sa oto dugg suñu oto te xam ngeen ko moom bañkat la président góor yàlla la président borom fit la borom jom la loo ko bëgg a def loolu du ko nangu xanaa nga jaay ko doole te fekk mu ngi am doole jum résister du nangu jaay doole boobu noonu te nag yéen ña fa taxawoon ñëpp mënul jaayante doole ci seen kanam parce que yéen da ngeen a yor ay armes te moom yoru benn arme yàlla la yaakaar ak sénégalais yi te dégg naa ci benn waay mu am lu mu wax ci seen organisation bi ngeen doon def ci ñëw bi nañ ko déglu. C'est difficile à expliquer. Ok. Parfois la question qu'il faut se poser moi, est-ce qu'ils ne sont pas là juste pour faire leur boulot? Beneen bi mooy pourquoi tout ça? En fait, parce que dañuy nekk ci xam nga kenn ku ne sa liggéey ngay jot mais à un certain moment je dirais pas je sais pas te wóoruma mais c'est comme si que il y a malentendu entre la police qui était sur place et même la gendarmerie qui était sur place. Parce qu'il paraît que les instructions n'étaient pas les mêmes. Parce que benn instant dem naa ba samay nopp moom may bàyyi leen ko mu dem non il ne bouge pas ba waa ji l'oiseau lañ ko doon wooyee mu ne ko l'oiseau est en disponibilité de pouvoir partir loolu la ko wax maa ngi dégg waa ji joxe instruction yi xaw ma commandant xaw ma nee na ko l'oiseau est disposé à partir ma ne donc dañ koy xàllal peut-être pour mu dem mais après bi ma doxaatee tuuti ma déggaat beneen instruction bu bees bu bokkul mooy ma dégg ñi ne di wax qu'il ne bouge pas. Ok ci laa gis ñoom ñëpp ñu barricadé ko fi may waxee noonu teguñu ci 5 minutes ci la situation boobu am. xam nga lii soo ko déggee danga naan kon ñoom c'est quoi le problème quoi yenn genre ordre yoo xam ne dafa Ousmane Sonko mu ngi ñibbi yan ordre moo war a jóg rek yoo xam ne daf ko war a empêcher pour du egg këram lan ban intérêt lañ ci am loolu tey jii bip ak CICM ni ñu def ba encadré ko ba mu ñëw tribunal gis ngeen yoon bi ni mu gaawee ñun ñu ngi doon suivre lépp léegi yoon boobu ni ñu ko encadré ba mu dem mënoon nañ ko encadré waat ba mu ñibbiwaat mais tout c'est des programmes pourquoi parfois da ngay xool waa ji di ko yërëm mais moom dalay jàkkaarloo yow naa la man ay soxla uma yërmaande parce que moom xam na fu mu jëm xam ne li mu bëgg lan la xam na fan la bëgg a yóbbu Sénégal et pourtant lii nii lu nekk mën na ko ci fekk est-ce que xam ngeen ne sawaay fi mu toll nii ba kanam mu ngi si xottu gerte mais nag yéen sénégalais yi yéen a ko jaralam sénégalais ginnaaw yàlla yéen la dénk boppam kon tey lii nii kenn wóoru koo taxaw di ko seetaan ñu koy jaay doole bi ñu metti bii nii muy kilifa diine muy kilifa aada képp koo xam ne nii war ngaa mën a wax si lii danga see war a wax mais déedéet sawaay dañuy toog di ko seetaan ñu koy jaay doole ñuy jaay doole sawaay di ko jaay doole heure bu jugee taxaw nag bëgg a riposter ñu ne ko dangaa bëri histoire su jugee taxaw bëgg a riposter ñu ne ko da ngay yee fitna waa léegi taxaw li ngeen seetaan lii bërki démb la dem Mbàkke ñu toj pare-brise otom démb gisaat ngeen ko ñu toj vitram jël xeer dóor si ngeen gis lépp en direct après ngeen ne lan day toog roor seetaan rek saa yu waxee rek ñu ne ko da ngay yee fitna yow yaa yéex ni woon nit ñi ne leen génn leen ngeen xeex et pourtant même démb si guddi même ci jour bi ci guddi gi déggoo leen ko sax muy wax ay waxu ay xeex ak ay xuloo mais lan la léegi waa ji moom am na moom daal buñ koy dóor di ko gaañ di ko def ay affaires yu métti moom daal bu mu wax na toog noppi kenn du artu ñi war a wax ci ñi jaay doole duñ wax ak ñoom ne leen bàyyi leen jaay doole gi déedéet mais nag sa waay ba leen koy sës ba mu sës ci miir bi rek bu fippoo rek ñu ne ko dangaa violent yaay woo xale yi naa leen génn leen ci mbedd mi yow yaa fi yee fitna yow yaa bëgg a taar réew mi wala léegi ku bëgg a taar réew dina toog si otoom ñu woo ko tribunal mu def conférence mu def directam ne damay dem wuy ji xëy suba dem wuy ji correctement jóge fa di dem ñibbiwaat correctement ñu taxawal ko di ko sàkkal fooy jaar ak foo dul jaar mu dem ba ci biir bëgg jàmmam tax fañ ko doon jaarloo mu nangu faa jaar te xam na ne foofu am na ay risque mu dem jaar foofu gis ngeen la fa xew ñu sànni ko fa ay lacrymogène
loolu déyaatul ñu ne ko déedéet nag yow sax sa oto du la yóbbu léegi dañ lay dugal suñu oto force yóbbu la toj vitre am teel damm ay baaram après léegi moom bu defee benn cesse rek ñu ne ko da ngaa violent léegi da ngay woote appel à l'insurrection da ngaa bëri histoire yaay woo xale yi ci mbedd mi mais lan ngeen bëgg waa ji def ko léegi da ngeen du bëgg mu toog nii di xoole rek après bañ yóbbu ko baaxee quoi après ñu ne waa ndeysaan moom de di ko def comme ni ñu daan def Mamadou Dia ay Thomas Sankara comme ça da ngeen bëgg mu toog rek di seetaan dafa am ñoo xam ne xaw ma dañoo naar fiqu xaw ma luñ def parce que yenn yi naar fiq la parce que mënuma nangu yow ngay gis lii di ci teg sa bët nga ne pat am na ñoo xam ne ay naar fiq pire lañ ñu ngi gis lii ne pat jàpp seen njàmbur duñ wax su waa ji fippoo ñu bëgg a dal ci kawam yenn yi yëfu naar fiq la quoi yenn yii nii yëfu naar fiq pire mënu koo weesu parce que mënuma nangu nga gis nit ku ñuy jaay doole yow neewoo ki koy jaay doole na bàyyi jaay doole bi mais moom bu fippoo ngeen ne ko da nga violent mais moom yorul police yorul gendarmerie yorul GIGN yorul armée yorul dara moom Sénégalais yi rek la am te pourtant ki jàkkaarloog moom moo yor police yor gendarmerie yor armée yor lépp te saa yu bëggee xeex ak moom ñooñu lay jël ci paj dem dóor ko ci kawam léegi moom lu muy def di woo Sénégalais ne leen kaay leen loolu bëgg wala da ngeen bëgg même moom seul mu jàkkaarloog ñooñu ñëpp ñooñu xaj ñu si moom te pourtant moom ki mu jàkkaarlool mu ngi jël suñu institution di ko fooye di jël ñoo xam ne waruñu woon sax am jot yii nii sa waay Sonko waroon naa bu mën a am convocation mu dem wuy ji dem ñibbi du sonal fii benn takk der du leen sax sonal ñu nekk ci seen yeneen bagage mu dem wuy jëm dem ñibbi mais il faut que ñu sonal leen déranger leen yëkkati leen digal leen ci koñ yi fu nekk taxawlu leen fa da ngay gis ñoo xam ne dañ leen taxawlu suba bu ngoon est-ce que dinañ leen fa jox sax lu ñu lekk coono boobu yëpp nga leen di teg pour la ñooñu dañoo am ay jabar yor ay doom et pourtant am na si ñoo xam ne li ngeen leen di def loolu neexu leen am na si ñoo xam ne seen ordre yi ngeen leen di jox neexu leen parce que nag du ñoom ñëpp a yem quoi mais nag malheureusement quoi xam naa ne actuellement fi réew mi tellu moom bay boobu daal ñu xam ne du yomb de vraiment parce que lii nekk di xew nii dafa doy waar jaay doole bu ëpp baaxul gis nga nit boo koy sës ci réew ci miir bu sësee day fébu quoi lii suñ ko mënee arrêté nañ ko arrêté te man jàpp ma ne kii waa ji dina ko arrêté moom waa jëlee mooy ka nga xam ne moom moo jiite ñi ñëpp moom parewul pour arrêté lii moom dafa am lu mu bëgg quoi mais yàlla baax gis nga réew mii yéex yàgg dool ay élection koy defar dool wate dool wàcce kenn dool yéegal kenn yéex yàgg révolution rek ko koy defar amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.